bu leen fàtte lan moo ko booleeg waa Pastef Mati Trois Pommes dafa invité maître El Hadji Diouf ci live. salaam gars yi jaar naa leen bu baax Adji Sarr sonn na lool kaddu yi nekk ay kaddu Abdou Nguer di tax ñoom Mati Trois Pommes ay ñoom Gabriel Kane lan lañ jotee ak Adji Sarr ñu déglu Abdou Nguer. di gisatoo mu posté ko gisatoo mu live ko gisatoo mu def ko li ko indi. teewaay de. ferme-moi. mais Abdou Nguer loolu kese lañ bëgg a xam lan moo jotaleeg Adji Sarr ak Gabriel Kane ak ay ñoom Mati Trois xam nga Pommes. man ay jamono dama génnoon ma ne nañ jàppale Adji ma def audio ma ne nañ ko jàppale nañ ko taxawu parce que situation yi muy dund neexul. waaw Abdou Nguer sa audio boobu déggoon naa ko fii temps yooyu sax laa commencé dégg na Adji Sarr wératul mais est-ce que autorité yi jot nañ ci audio boobu noonu. audio bi dem amoon na sax ay autorités yu yónnee woon ci man ay nit ne dañ ko bëgg a jàppale. mais jegem sa audio bi demoon na bu autorité yi dégg ko ba nar laa dimbale kon lan moo waral coow li lan moo waral wax ji. ba ñu commencé woon procédure Mati xëy benn jour def poste ne Adji manqué wul dara. teewaay de. ferme-moi. kon lépp lu dal Adji Sarr rek mën ngeen jàpp ne Mati Trois Pommes la ndax gars yi jógoon nañ pour nar ko dimbale Mati Trois Pommes ne Adji Sarr ñàkkul dara. mu ngi lekk mu ngi naan daan ne waa jooju di wër naan Adji dafa soxla ndimbal dóorkat la. Mati Trois Pommes ne yow mii di Abdou Nguer dóorkat nga mais da nga ko niroo nag ndax sa jëf yi ngay jëf moom jëfu dóorkat kese la. ne autorité moytu leen ko ndax day enregistré waate wax wa yàq sama der ba pare. teewaay de. ferme-moi. Abdou Nguer du Mati Trois Pommes kese moo la ko wax de yow ñëpp xam nañ ne dóorkat nga ndax fii nga génn ne magu Adji Sarr nga te bokkoo ak moom dara dóorkat bu mag nga. tontu naa ko ci saa si mais damaa réservé li ci des toog ci mu ne day def live pour démentir ma. xuloo bi seen biir la rek yow Abdou Nguer yow Mati Trois Pommes seen intérêt rek moo leen bàyyi ci Adji Sarr. ci la dem nag ci Adji pour Adji def démentir. waaw dem na ci Adji bëgg la booleeg Adji léegi nu mu mujjee Adji Sarr démentir na wala Adji Sarr daa bàyyi mu sedd. mu xëy live indiwul démentir bi wax ay waxam taqal ma tuumaal ma yàq sama der tilimal ma accusé ma wax ma lu ne. waaye yow Abdou Nguer lépp loo xam ne nit waxal na la ko ci lu bon dëgg la ndax ci loolu ngay xëy ci loolu ngay gont. ma xaaraat ko beneen dimanche mu ñëwaat indiwaatul démentir ma xaaraat ko troisième dimanche indiwul démentir. yow Abdou Nguer ku la gis xam ne yow góoru mbootaay nga fii ngay xar Mati Trois Pommes quoi ngir dàgg sant ak moom maa mujjee na laa tontu. ma bàyyi ko ba tey moo tax ma wax leen loolu moo ko jotaleeg moom parce que bëggoon na mu démentir. Abdou Nguer dégg naa Mati Trois Pommes te doon def live ak maître El Hadji Diouf lan la si jëlee ak waa Pastef lan la jot ak ñoom. waa Pastef di ko daggali saaga di ko menacé mu mer dem ranger wu ci Françoise Hélène Françoise dugal ko kodaas. teewaay de. ferme-moi. ñëpp a yéen yéen ñëpp ay yàqkat ngeen kon François moo ko dugal kodaas est-ce que dina ci jëlee ndam. man neewoon naa Françoise ñii nga dugal kodaas buntu la ñuy wut ci yow visibilité. teewaay de. ferme-moi. am seen public am seeni live buñ paree dañ lay sànni comme morceau. waaw Abdou Nguer li ma lay laaj mooy dama dégg ne Adji Sarr temps yi wérul quoi dafa am feebaru xel dëgg la wala du dëgg. honnêtement mënuma xam loolu parce que nekkuma fi rek pour ñoom. waaw Abdou Nguer xanaa tey nga fi nekk naan nekkoo fi pour moom yow nee nga frère am nga di xeexal nga ko fu nekk wala. bu fàtte man dama fi nekk pour république bi di dem wuti yeneen information yu bokkut ak information Adji. teewaay de. ferme-moi. yan information yow kan moo soxla sa information ak fan ngay informé wu yow lan nga xam instant lan nga xam yow. moo tax médecin rek moo mën a xool nit ni kii lu ko dal mais man su doon sama sago dañ koy wutal psychologue bu koy suivre. bu doon yow ak yow rek da nga koy wutal docteur kon ça veut dire que Adji Sarr wérul waaw question boobu leer na. waxuma man xaw ma du ma médecin. yow kay li nga wax leer na loolu mooy firndeel na Adji Sarr wérul jigéen nee nga bu nekkoon yow kese da nga koy wutal médecin. man nag bind naa sama lettre sànni naa ci mbedd bi ku jël teppi boo ko moomale sa bopp jëlal. Tundaam kii moom neexuma nday dara kii ay affaire jigéen rek moom lay def quoi yow bu la bàyyi sa yii. parce que yu mel noonu laa fi wax Mati harcelé wu sama kaw saaga na ma fi wax na ma fi lu ne ah. yow daal li nga la wax moo tax gars yi mere la quoi li ngay wax naan Adji Sarr dafa jot ñu jàppale ko moo tax gars yi mere la quoi. en réalité jaru ko. dossier bi daal li ma la wax daal moom ku nekk li ci dugal. waaw wax nga dëgg de dossier Adji Sarr moom tax na ñu bëri tekki ndax bi ma lay soog a xam ne la woon ni moom ak ñeneen ak ñeneen. am na ci ñoo xam ne wax dëgg yàlla bañ ciy dugg melu ñu woon ni mais tey seen niveau kii dépassé na fii. waaw affaire yi dafa gën a puuj paaj ni daxini sipa sipa kenn mënu ci dara. waaw yow Abdou Nguer ak Gabriel Kane ak Mati Trois Pommes da ngeen di soog a dugg ci dossier bi mais la woon nii de da ngeen a gën a leer. am na ñoo xam ne bi ñu dugg ci dossier bi gis nañ mais
bi ci kanam tuuti wax dëgg yàlla sant yàlla daal aji moo yaatu ginnaaw rek. mais Abdou Nguer am na ñu bëri ñoo xam ne bi ñu leen dàqee ci dossier Adji Sarr bi ci dossier Mame Mbaye Niang bi lañ ñëw loolu kay leer na. ku ne nañ xool ku ne sa départ bi nga doon départ lan nga déparé woon mais à la fin bi fan nga mujjee ji. mais Abdou Nguer gars yi ne woon nañ yow dossier moo la dugal APR de wala yow da nga yàgg xamante ne Macky Sall wala. xaaruma situation am. ma jóge beneen parti. ah ok dama waxoon ci situation bii nii kon yow kañ nga dem APR wala yaa ngi APR wala yaa ngi fan. jékki-jékki daw tafu ci aji am escalier daw dem APR je suis pas comme ça. loolu wax la déggin la laaj borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind xam fa may waxee. waaw kon kay leeralal ñu kon affaire lu mu demee yow nan nga def boo dugg APR wala boo xamante ne Macky Sall lu mu demee. man 2012 laa commencé topp Macky Sall ba léegi xaw ma astafurlah 2011. waay de. en 2011 nga commencé topp Macky Sall ci fan yow fan nga gisante Macky Sall ba koy topp ak fan la woon. moom da daan ñëw sama kër maam sax Macky Sall mii sama maam bi muy tabax kër sëñ Touba aéroport sëñ Cheikh Jëmb Fall. waaye ndaw Samba. Macky Sall mi ñëw na fa ba jox fa peel mu nekk fa maçon. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diass. waaw kon da nga ñu bëgg a wax ne Macky Sall maçon la woon quoi dafa xëyoon di liggéey wala nu mu demee noonu. xëy fa demi journée ñaan fa réew mi kon man dama ko bëggoon avant aji. mais Abdou Nguer man tamit dama la bëgg a xamal ne kenn xamula woon avant aji Sarr bii kenn xamula woon yaa ñeneen. léegi nag ma ñëw di défendre aji teewul képp koo xam ne laal nga président ma dal sa kaw. waaye ndaw Samba. yow de Abdou Nguer ak ma laa xam yow xeexaloo Macky Sall de yow sa poos ngay xeexal yow sa poos moo la tax a ñi ma xam yow. fii nee naa la bariwul mais ñi ma xam. xam nañ ne man moom boo jotee jigéen. waay de. Ferme-moi. sa waay bala maa wax ak dara jigéen bi laay faral ba pare. waaye ndaw Samba. xanaa beneen xeex mais bii moom xeexu Adji Sarr Ousmane Sonko doo si jëlee ndam de moom xanaa kay nga wuri beneen xeex boo dugg mais bii moom dañ si génn ay loxo neen moom waaw mais Abdou Nguer yow am nga jom ak lan moo tax nga ñëw di ñu jéem a wax quoi di ñu jéem a wax Adji Sarr lu mu jot ak ñii wala lu mu jot ak ñee yow fen yi nga fen ci dossier Ousmane Sonko Adji Sarr bi lañ ci fen yëpp tey di nga ñëw di ñu jéem a jox ay calmant quoi yow nee nga Adji Sarr dañ ko tooñ quoi léegi yow ban preuve nga ci am amoo ci benn preuve wax nga ko ci ay say vidéo yu bëri nee nga amoo ci preuve te gëm nga ne Ousmane Sonko moo def mais loolu est-ce que yow ragal nga yàlla li ngay wax ni yaa ngi siy xool sa diggante ak yàlla yow Abdou Nguer xaalis bu mu leen jaral yéen yi xaalis bu mu tax ngeen jaay seen ngor alalu àdduna jarul yéen yi quoi di sal doomu gor di waxal doomu gor loo xam ne amul ngir lan ngir alalu àdduna rek jaajëf gaay ba ci beneen vidéo tey moom sama xol neexul quoi ndax kii nii